asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu njiitu kër gi Bougane di ko ñaanal wér di ko ñaanal jàmm maa ngi nuyu Cheikh Mbacke Ndiaye si biir asalaam la di nuyu Soxna Gagne si liggéey maa ngi nuyu Asfal Bala Amin si yëmbal di nuyu Afi Mag si Espagne maa ngi nuyu Traoré directeur centre horticole bu Cambérène di nuyu le colonel Moussa Fall ak le commissaire Demba Sarr Moussa Fall bu Eaux et Forêts yal na yàlla dolli dal ak jàmm si réew mi maa ngi nuyu Cheikh Thiaw ak soxnaam Aminata Gueye di nuyu moom Ndiaye sapeur à la retraite Samon 5 tey dañ ñëw si la rectocolite hémorragique ñu koy wax aussi la colite ulcéreuse hémorragique ñu koy jaawale toujours maladie bi ñu ñëwoon semaine passée muy la maladie de Crohn te bokkuñu ndax bu maladie de Crohn dee laal li ko dalee si gémmiñ gi maanaam tubi ci bi yëpp ba si fi ngay demee cabinet muy anus bi moom rectocolite hémorragique si rectum bi lay yem ak côlon bi muy gros intestin butit bu mag bi kon butit mag bi lay laal moom ak li ñuy wax rectum fa mu jeexee jëm si fi ngay demee cabinet foofu lay laal mais du laal li reste tube digestif kon loolu moo leen di ràññeetle ndax yu bëri dañ ko nuróolee mu am nag suivant dayoo bi muy am li ñuy wax la rectite dafay nekk si inflammation bi si rectum bi lay nekk rectum nag mooy partie bi mujj boo xoolee butit bu mag bi boo ko toppee partie bi mujj fi fi sës si fi ngay demee cabinet moom la ñuy wax rectum maanaam boo jógee si fi ngay demee cabinet di yéeg rek mu anus bi rectum nga si teg soo jógee si rectum bi sooy jàdd dem si sigmoïde mooy le côlon sigmoïde soo yéegaatee def nii mooy le côlon descendant côlon transverse côlon ascendant donc nii la côlon ascendant transverse descendant côlon sigmoïde rectum anus loolu mooy bind bi xam naa xale mi neen ko woon si écran bi kon am na li ñuy wax la rectite am na la rectite rectosigmoïde la rectosigmoïdite su fekkee dafa laal li ñuy wax le côlon sigmoïde bu dee foofu laal li ñuy wax la rectosigmoïdite am na li ñuy wax la colite gauche moom lésions yi dafa yéeg côlon bi mais du àgg si jàddukaay bi maanaam dina yéeg dina dépasser sigmoïde bi yéeg tuuti mais du àgg si côté jàddukaay bi côté gauche bi am li ñuy wax la pancolite nag boo ko déggee mooy dafay laal tout le côlon lay laal côlon bi yëpp lay laal di ko dale si suuf ba sa kaw wër côlon bi yëpp lay laal ñu wax la pancolite kon ñeent yooyu mooy zone yi nga xam ni li ñuy wax la RH muy rectocolite hémorragique ou ulcère hémorragique daf koy laal kon loolu mooy la rectocolite hémorragique dinay ànd ak ay poussé nag léeg-léeg am ay métti yu tar léeg-léeg mu bàyyi léeg-léeg mu métti léeg-léeg mu bàyyi da koy alterner nay ànd ak jaare léeg-léeg mu ànd ak seere léeg-léeg nga dem douche mu ànd ak deret dafay ànd léeg-léeg mel ni ay ñandaxit ay rataxit ñoo génn sa ginnaaw nay indi amaigrissement da ngay jeex comme feebar bële rek dafay indi amaigrissement dafay indi manque d'appétit aussi dafay indi tuuti tàngooru yaram yooyu mooy signes yi nga xam ni moom rectocolite hémorragique daf koy wane kon fièvre bi jaare yi douleur abdominale yi glaire bi ànd génn suuf amaigrissement bi mooy ay symptômes ay mandarga am mais leneen li si yokk mooy dafay indi rhumatisme léeg-léeg mu jàpp yax yi articulation yi nay jàpp cheville bi muy côté nay jàpp oom yi nay jàpp poignet yi day ànd ak rhumatisme loolu moo ko wutaleeg beneen bi muy le maladie de Crohn kon su ànd ak yax yi rek jàpp yax yi jàppal ni rectocolite hémorragique bi nga am nay ànd uveitis aussi uveitis benn inflammation lakk-lakk buy am si bët la di laal li ñuy wax iris après le chrétien y a l'iris bi lay laal dafay am inflammation di lakk ban na méthode biir bët yooyu gis yoo xamante ni ay yeneen feebar koy jur nit bëtam day metti fekk jotul sax ak bët yi day infection mu am si yaram mooy indi méthode bët bi kon méthode bët mën na nëbb yeneen jàngoro si sa yaram wala mu feeñal yeneen jàngoro sa yaram loolu mooy donc la rectocolite hémorragique wala colite ulcéreuse hémorragique tegtal yi nag bari na mais dañ leen si may ñaar mooy xobu neb ak xobu daxaar neb ak daxaar ngay jaxase xob yi boo tibbee soxla ba mu fees nga baxal ko si litre ndox su baxee 5 minutes nga seey ko di nga naan par genn wàll kaas boo ndekkee boo wàññi ba feebar bu jafee faj la nag ku koy faj moom doo yàkkamti
léegi nit ñëw sax nga jox ko traitement 1 mois gisatul deret génn mu defe ni wér na mën ko wéragul mën na dem quelque temps mu yënguwaat dafa naqaree faj. question ni ñeenti tey ñaar la kii daal nee na métti bopp moo ko yab métti bopp bopp léegi li koy métti bari na xam sabab nag moo jafe seere kese day métti bopp constipation moo tax su ngeen dee am métti bopp day leen xool nga xamul ne yan sibru bu ne si yaram da koy def grippe da koy def seere da koy def tension da koy def anémie da koy def lii métti bopp dafa bari fokk nga recherche cause bi mais li ma lay jox si tegtal si lu gàtt rek mooy day yëy jinjeer moom boo ko dee si kàttanu yàlla lu bëri yaa nga tàggu bopp si kàttanu yàlla. question bi mujj fi ñuy jeexale waaw kii daal neen dafa gént gis jën jën day boo gisee si gént moom ñaar dafa koy tafi day ñaar soo xamee lim bi nga xam naata jën nga gis loolu jigéen lañ lay woon su dee xam nga lim bi loolu lu mat a bàyyi xel la soo xamul lim bi nag sa alal lañ lay woon ay bien al joo war a am wala loo war a gañe lañ lay woon si kàttanu yàlla ñun tàggu fii leen jox na beneen jotaay jërëjëf.